waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. waaw di duggal fii directement. duggal fii directement man la. baal ma Pape Sëñ Mbaye Abdou. baal ma sëñ bi nga baal ñu suñu Pape Sëñ Mbaye tuuti Abdou rek. waaw. xool teel ligne bi. teel ligne bi borom kër gi moom mooy woote suñu sëriñ ñun ñëpp. waaw borom kër gi mooy woote. voilà. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. papa si. maa ngi ziara bu baax a baax. taxabbal allahu minna wa minkum si. di ñaan yàlla doole sa sutura yokk laa jàppale. amiin papa amiin si Malick. xam naa dañuy bàyyi ba mu gën a yaatu ñu gën a waxtaan ci waxtaan waaye daal jàppal ni yaa ngi in tansurullaha ja. wallahi yansurukum. yansurukum te yaa ngi ci loolu bu baax. alhamdulilah gën a ci benn yoon. jërëjëf papa yàlla jërëjëf si. musal la ci pexeek lépp luy indi la. amiin si tabaarakallah amul benn émission boo xam maa ngi koy sàddi. alhamdulilah rabbil alamin. day ñaanal bu baax a baax a baax. jërëjëf yal na yàlla jàppale. amiin papa amiin si itam nag sol ni du zaman bi ñu nekk du zamanu sukut. dëgg la incha allahu taala jërëjëf danaa woote waat baax na papa jërëjëf si Malick dinañ fa ñëw rek incha allah ñu ngi ziar allahu akbar. jërëjëf si suñu xol sedd na suñu xol sedd na papa si. si kontaan nañu ñun émission bi yow yaay parrain bi. wallahi incha allah yow lañ fi toogal luñ fi wax yow lañ ko waxal papa. wallahi te loolu maa ngi koy feddali man ak professeur Cheikh Ahmed Tidiane yi. yow it yàlla guddal sa fan yokk sa wér papa incha allah. yàlla leen yàlla taxaw bu baax. amiin si amiin si Demba amiin si. zaman bi nag du zamanu sukut. wallahi ndax ni mu mel. dëgg la papa dëgg la. jërëjëf papa suñu xol sedd na bu baax si yal na yàlla sagal la. wallahi ak ñi lay seetaan ñëpp. wallahi ñëpp la sopp àdduna bépp kontaan nañu. yal na la yàlla sagal yàlla guddal sa fan. amiin si. baarakallah alhamdulilah man nag sama émission bi xaw na yàqu tuuti. émission bi nag moom. laa ilaha illallah. xam nga li yonent yàlla Moussa yi déggoon bi ko yàlla ne. innani ana allah. la yonent yàlla Moussa yi yëgoon. ci mbégte. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. allo barakatu imam. waaw kay sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. man la soppe da baax Fadduwa. Fadduwa noo def soppe da baax. di la sagal rek. wallaay ndeysaan. wallaay Ndiaye Jabel yow rek laa sopp. ndeysaan imam. wallahi yàlla tif mili yàlla tif. lool si bërëb bi fa lay isa jaa nasrullahi. waaw. ni ma la soppe daal yal na yonent bi soppe la noonu Seexul Xalifa soppe la noonu. sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu anhu amin. wallaay suñ mbay si Abdou soppe la noonu mooy sama sëriñ. ndeysaan wallaay moom moo doon woote léegi. yal na yàlla yokk la sutura yokk la wér. amin ya rabbal alamin amin ya rabbi. ngi jàngale téere Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wax dëgg yàlla yàgg naa la topp. wallaay ndeysaan imam noonu maa ngi leen di siyaare bu baax. wallaay jërëjëf. damaa ñëwal Mbuur nii nag sama kër sama soxna Mariama Jamme. Jamme ñu ngi koy nuyu du ko. waaw sama taaw. Rokhaya Ngom moom ko tudde sama yaay. ndeysaan. maa ngi nuyu suñu imam Alioune Anne Padoua. waaw wallaay ndeysaan. suñu imam bu baax. sama yaay Adji Sarr. jërëjëf walla. ñun ñu ngi dëkk Mbomba kër Jëmbu Ndiaye. ndeysaan kër Alaaji Ndiaase. wallaay ndeysaan. Baye Donde. wallaay kër Jëmbu Ndiaye. yokk taxawaay bi. wallaay jërëjëf. ñun amuñu fenn Tiwaawan la ñu am. wallaay ndeysaan. barke Rasulullahi. sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi Seexul Xalifa. suñu xalifa bi yàlla na ko yàlla téeméer at ak juróom-ñaar. amiin yaa rabbi ànd ak wér ak yéen yi. amiin yaa rabbi. waaw moo tax Maodo nag sabablu leen te bu leen sukkandiku yëngu yaa. wallaay ndeysaan. damay woote ba sonn te du ma mën a dugg. ligne bi mooy xat rek.